ngir sama gars yi chroniqueur bi fi ñëw naa leen ay punchline bi ak ni nii ça il n'a rien compris album bi c'est l'album de la maturité album bi dama ne la album ko am xaalis la Dip il est en avance sur son public il faut mu ñëw Dip defaat benn Dip 15/4 may ko booy di nga même ba si beat yi félicitation au beatmaker ba si wàcc naa ba pare wàccoog yéen da ngay dégg booy sabar yeeg rythme maanaam non shout out au beatmaker ils ont fait un travail colossal je te jure les beatmakers you know what I'm saying album bi chroniqueur bu ñu naan leen punchline bi ay pique-nique il n'a rien il fait hors sujet il faut parler de la musicalité de l'investissement de l'artiste des nuits blanches qu'il a passées Mars Dip nelawul je te jure si ko xam musique il s'est adapté à xoolal diverses musicalités reggae musique techno il s'est infil tumba salsa ku nekk mu jéem a indi donc yu bu ñu naan ay punchline rek tu es passé à côté sama gars yi ku leen wax li amul xam-xam non man maay dëmm chroniqueur yi quoi musique da nga koy xam quoi man dama juddoo ci musique quoi modeste à part dama xam musique quoi dama ko yàgg a tarbiyu